jërë ngeen jëf mbokk yi amaan nañu mbégte bu baax a baax comme ni ñu ko yàgg defee di jàkkaarloo ak yéen ci seen télévision GTV 72 ci seen émission jàkkaarloo leeral askan wi ginnaaw bi ñu leen souhaité joyeuse année 2025 di leen ñaanal at bi ñu jëm nii muy 2026 ñu nekk ci sax ñu ñaan suñu borom defal ñu tawféex defal ñu xéwal defal ñu wér-gu-yaram képp ku ne luy ne sa yéene yàlla nag suñu borom mottali bi nga xamante di nga ci mën a jot waaye tamit ñuy santaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy suñu gaynde yi yóbbu nañu drapeau bi ca Tanger waaye boobu ba tey ñu ngi koy défendre actuellement ñu ngi en quart de finale presque dañu leen ñaanal yàlla jàppal leen ba nu jël ndam li kon ñu ngi sant bu baax a baax gaynde yëpp ak supporters yi nga xamante ñoo ne foofu mbokk yi comme ni ngeen ko xamee tey nag seen émission dañ si dalal ndaanaan koo xamante ni Géejawaay xam nañ ko ci jëfam Géejawaay xam nañ ko ci parcours am mu nekk koo xamante ni dootuñu ko présenté muy monsieur Aliou Sall Junior Aliou Sall Junior nag dafay toppandoo Aliou Sall comme monsieur le maire mais loolu la tudd Junior bi dafa bëgg ñu mën a xam kii mooy Aliou Sall waaye moom mooy Junior ndax ñoo bokk même tour tey moom lañu dalal fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi maanaam ci politique fi réew mi toll waaye aussi ñu fas yéene waxtaan ak moom lu yaatoo yaatu ci seen gouvernement si seen parti politique bi ñu naan APR ndax ku ne xam na ni war nañ ci waxtaan lu bëre seen njiit li mi ngi Maroc toog muy monsieur le président Macky Sall ñu koy nuyu au passage tey ñu dalal ko di ko jox kàddu gi monsieur Aliou Sall ginnaaw ba la dalalee lan ngay nuyoo ñi nga xam ne ñu seetaan. waaw maa ngi leen di nuyu waa GTV bi yëpp di nuyu directeur mag Maxaali ak yow journaliste bi di nuyu ak seen xarañte seen liggéey ñëpp di ko rafetlu. merci di gërëm bépp Sénégalais aussi di ñaan at bu bees bi ñu dugg. mu doon atum naataange atub xéewal atub jàmm ci réew mi di ñaanal aussi état bi fi toog ñu réussir parce que tamit gaal moom boo ci toogee da ngay ñaan ña koy dawal réussir pour gaal bi mën a continuer may gërëm nag suma staff ñi képp kuy jàppale Aliou Sall Junior rek mais rawati sama xarit boo xam ne fu ma jëm ngi sama wet mooy Medoune Ba waaw di remercier suma famille sama mag samay rak samay doom di remercier ñëpp ak sama soxna di remercier daal képp koo xam ni ak benn foo xam ne ñun ñëpp fa la ñuy fréquenté man ak Medoune gaa yeeg yëpp ci Baskara di xale di ndaw ñu ngi koy gërëm bu baax di ko nuyu di nuyu gaa yi fay fréquenté ñu ngi leen di nuyu bu baax Aliou Sall Junior daal mi ngi nuyu waa département bu Guédiawaye ak waa commune Ndiarème Limamoulaye. kàddu yooyu am na solo kooku mooy monsieur le futur maire de Ndiarème Limamoulaye monsieur Aliou Sall Junior tey ñu dalal ko mbokk yi nag balaa ñuy jublu ci waxtaan bi dañuy dem ci régie seetaan li nga xamante ne mooy suñuy partenaire nes gis ñu dellu si la cité des artisans de Sénégal di leen yëgal ni kat terrain yi doon xaar disponible na dañ ko viabiliser ba mu leer nañ képp ku ci bëgg nag nañ koy joxe yomb na 50% nga mën a bokk ci liste coopérative bi mbokk yi képp ku bëgg am ay renseignements yu leer tous les vendredis na ngay nekk foofee ca direction de l'artisanat wala nga dem tous les mardis chambre de métier de Dakar bépp renseignement boo soxla rek da nga ko am foofu yeneen jours yi si des nag ñi ngi seen siège boobu ngeen xam ni ma nga nekkee rond-point Guy gi mbokk yi wala ku bëgg a jokkoo ak ñoom da ngay jël numéro yi ma lay bëgg a jox da ngay def 78 755 36 36 wala nga jël 77 784 08 51 la cité des artisans de Sénégal di leen yëgal ni kat terrain yi disponible na. comme ni leen ko ne si image yu am solo yooyu ñooñu nag ñooy suñuy partenaire ndax tey ku ne xam na ni Guédiawaye TV bu amee doole émission yi ngeen koy mën a gis mu jaar yoon xamal ni suñu partenaires yooyu ñoo ko war a ñu leen sant bu baax a baax di leen jaajëfal ci ànd bi alors monsieur Aliou Sall tey ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni moom la ñu nekk muy gouvernement Diomaye ak son premier ministre le tandem monsieur Ousmane Sonko tey ñu gis réew mi yor nañ ko 2 ans ginnaaw ba leen ko joxee ba tey nan nga gisee nan ngay jàngatee seen yorin est-ce que gis nga ni li ñu leen joxoon ñi ngi koy matale est-ce que tey ñu ngi répondre aux besoins des Sénégalais est-ce que fi ñu nekk daal yoon la. waa xam nga nit bu yoree nguur da nga koy ñaan mu réussir ko même bu doxul mais bu doxul it waxal ne doxul. parce que tamit fi leen Sénégal yi di xaar ak produit bi ñu jaay li ñu leen mën a wax mooy doxagul. waaw doxagul xëy na nag xam nga nit ki comme ñu ngi seen ñaareelu at te xamuñu ne jànguñu ni état di fonctionner carrément tarbiyuñu tamit yenn kii branche politique yi
ba tax na dina leen xaw a andil tuuti jafe-jafe mais li ngay ñaan rek mooy ñu réussir parce que tamit Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar li ñuy ñaan mooy tey président Diomaye réussir mandaam ba kenn ku ñëw doo sonn parce que bu réussirul 5 ans yi bu ñu galère ñun ñëppay galère man sama gis-gis ci ñoom loolu la mais dëkk bi moom doxagul. alors dëkk bi doxagul pour yow manque d'expérience politique la pour yow li Sonko def mooy révélation yi tout ça ni réew mi dafa nekk au 4e sous-sol tout ça da nga jàpp ni loolu la am na yoo xamante ni peut-être ay manquement yoo xam warul woon am ñu def ko looloo tax réew mi doxul. waaw xam nga 4e sous-sol boobu Sonko di wax moom man lu may gëm xam nga ndax lan président Abdou Diouf def na fi 20 ans mu dem jox président Abdoulaye Wade mu def 12 ans mu dem jox président Macky Sall mu def 12 ans mu dem mais mosuma dégg ko 4e sous-sol Sénégal kon ci jamonoy Pastef laa ko dégg te man gëm naa ni président Macky Sall maanaam mënta yóbbu Sénégal 4e sous-sol parce que président Macky Sall nekk na fi ba jóge fi mosoo gis yenn problème yi ci réew mi te liggéey na loo xam ne aussi xanaa nga mu neex la nga wax ko mu bañ la neex nga wax ko mais li mu liggéeyal Sénégal président mosu ko def Sénégal. mais bu ñu nee ay dettes cachées ay chiffres yoo xamante ni dañ ko waroon génnewuñ ko aussi mu nekk langage de vérité boo xamante ni dañ ko waroon gis ndax transparence dafa am solo alors mu mel na loolu tamit la lajj ndax côté infrastructure am na lu mu si def dëgg la mais wàllu transparence Macky Sall loolu la manqué ak surtout yéen ñi nga xam ne nekk ci yéen doon ànd ak moom ci 12 ans yi. waaw xam nga régime passif blâmé ma leen xasuma leen mais ay dettes cachées yëpp politique la woon rek man loolu laa gëm xam nga ndax lan xam nga état continuité la. mais ñu jot a woo am na ñoo xam jot na leen woo ñoo xamante ni instant bi épinglé na leen ba ñu instant ñu ngi ci justice ñuy wuyu. ki ñu épinglé kan la. ak yan dossier lañ leen war a lañ leen di épinglé. xam nga c'est que am na yoo xam ne buñ nax suñu bopp ñëpp ay Sénégalais lañu te ñun ñëpp réew mi ñu soxla président Diomaye ñàkk réussir 18 millions Sénégalais ñu ko yëg. maanaam mu réussir it 18 millions Sénégalais ñoo ko yëg xam nga tey état continuité la. effectivement Abdoulaye Wade am na lu mu fi bàyyi Macky Sall am na lu mu fi bàyyi Senghor am na lu mu fi bàyyi ku ci ne am nga doo fi bàyyi mais xam nga bu doon may waa Pastef dañuy génn ci dynamique gu det dañ ciy génn dañuy génn aussi ci comme premier ministre li mu wax bu yàggul def nañu fi 12 ans mosuñoo temps bi ñu fi def wàññiwuñu fi dara et pourtant président Macky Sall 2 mois la fi def mu wàññi dund bi. moo tax pare tamit. waaw non contexte yi président Macky Sall dajal ñoom dajalu guñ ko te yàlla bu ñu dajal moom li Macky Sall dajal affronté ko ba jàll ko ñoom yàlla bu ñu dajal moom bu ñu ko dajee di nga gis lu metti ci biir réew mi. moo tax chaque jour man li may wax Sénégalais yi maam bu ñu topp suñu fugg politique bay wax yenn wax yu yàq réew mi parce que réew mi ay mag ñu baax nag dañ fee jaar man gëm naa muy Pastef muy APR ñoom ñëpp li leen soxal mooy defaru réew mi comme defaru réew mi moo ñëw soxal nañuy contrôler suñuy langage maam loo xam ne boo ko waxee mu bañ a jural dara wala comme tey nit ñi diw sàcc la diw sàcc la diw sàcc la ana sàcc yi mooy ñiy dem assemblée ñu voté leen budget yi ñu def ko ci réew mi tabax fi ay pont ay autopont tabax ay stade tabax ay jàkka ki juma tabax terre BRT tabax ay hôpital ñooñu ay sàcc yi. alors xam nga loolu ay réalisation yoo xamante ni Macky Sall def na ko dëgg la mais dañu gis élection yi passé dafa ñàkk élection yi ñàkkin bu doy waar mu mel na kon du bilan matériel lañu doon xaar kase amaale na aussi bilan de transparence bilan boo xamante ni beneen bilan la mooy boo xamante ni ngay wax Sénégalais yi dëgg comme ñeneen ni nga ko soxlaa. est-ce que loolu moo tax tamit. waaw mais xam nga Sénégalais yi tamit booy wax dëgg xam nga tey bu dee tey dañu fi doon taxaw di yóbbu VAR doo yóbbu président Macky Sall VAR Macky Sall moom kenn du ko yóbbu VAR bi gars yi sosoo ci politique ba tey gisaguma benn nit bu yóbbu président Macky Sall VAR. loolu est-ce que du seen wax yéen waa APR. non mais man gisuguma ko saa yi ma ko gisee ku ko gis it na ma ko yónnee ma gis ko. 12 ans yëpp amul lu ñu si mën yóbbu. Macky Sall non amul parce que gis nga Macky Sall homme d'état la homme d'état nag xam nga di nga xam secret yu bari nga téye ko di nga xam lu bari li nga yore woon réew mi ñi attanuñu loolu peut-être président Macky Sall dafa tarbiyu nguur jaar-jaaram ci nguur moo ko permettre mu def li mu def Sénégal.
mu ñëw jéggi Senghor jéggi Abdou Diouf jéggi Ablaye Wade te du loolu kese la président di gis nga président maam pour 5 ans yu mujj yi mu def ci nguur gi et pourtant jeunesse bi la ko dikkoon et pourtant jeunesse bi gisuñu seen bopp. man dama cee riposté wax ko fi ma ko war a waxee mais maanaam après di nga comprendre contexte yi mu tombeel ak dëkk bi fi mu tombee di nga comprendre président Macky Sall loolu rek moo doon. mais 12 ans est-ce que waroon nañ fi nekk di tabax ay stade donte blâmewu ma stade yooyu baax na mais est-ce que waruñu woon a jublu ci 12 ans yi ci li nga xamante ni mooy doxal réew mi ndax réew mi ñu bëri nee nañu am na yoo xamante ni jaru ko woon maanaam def loo xam ne day soxal réew mi. ku ne am liggéey tegay entreprise yooyu ñoo gënoon nekk ay. yitte d'accord naa ak yow mais gis nga dëkk da nga am ay nawle bu la yàlla suturaalee aussi nga yor borom xam-xam bu mel ne président Macky Sall li mu mën a bénéficier woo ci Sénégal dëgg mooy tabax ba pare boo tabaxee nga élargir mooy que ni maanaam wàllu faj mi ñëpp xam nañ président Macky Sall li mu ci def ci faj mi maanaam te dëkk mënoo ko yor te faj mi du mel ni mu war a mel tey nag moment bi ñu toll nii dëkk bi am na problème ci côté boobu sa demal ci hôpital yi di nga ci xam dara. président Macky Sall bourse familiale yi ngay xeeb nii doon dimbali waa kaw gi bu baax a baax. mais loolu moom jumaa yi ñëwaat na ci déclaration bu mujj bi. waaw non xam nga président bu defee déclaration di nga d'accord moom mais yu ci bëri ñoom dañ ne baaxul woon tey mën naa na président mi ak avion bi te Ousmane Sonko waxoon na ne baaxul woon moom premier ministre jël na fi jet privé te yooyu yëpp waxoon nañ ne baaxul kon man lu ma gëm daal ci état bi bu dee dañu bëgg liggéeyal askanu Sénégal nañu wàññi train de vie état bi dañ ko wàññi bu baax a baax ministre bi bu ma leen di fayeeku lu gën a ndaw sax ñu dugalaat ko ci biir réew mi mën a gën a wàññi dund bi parce que tamit mënoo dem bitim réew pétrole wàññeefu gaz wàññeeku tey ñu ñëw di wax Sénégal wàññi nañ dund bi loolu dafa ndaw li ñu promettre Sénégal li ñu dig mu ëpp doole fuuf que li ñuy jox fi nekk mais ci 2 ans ñu jot a wàññi gasoil nee nañ dinañ wàññi li nga xamante ne mooy électricité bi wàññi na aussi dund bi. ci 2 ans rek loolu. xam nga ñun ay Sénégal jàppooy avancé majeur la. xam nga ñun ay Sénégal lañ. président Macky Sall 2 mois la fi def mu wàññi dund bi kon xanaa kon école yi ñu génnee bokkul ba ci des mooy xam nga tamit bu ñu waxantee dëgg rek gouvernement bi doxagul. gouvernement Pastef doxul. parce que lu ma gëm mooy équipe bi doxal dëkk bi ñoom teguñ ko ba tey. équipe bi te waaw bii doxal dëkk bi ñoom teguñ ko parce que tamit bu ñu waxante dëgg pour l'instant booy dégg sax seen i failles politique ci seen i failles ci gouvernement bi am na yoo xam ne après da ngay xam ne maam maîtriser wuñu dëgg état bu ñu ko maîtriser woon failles yu bëri loolu ñoom daal ku leen di jàppale nañu wàññi télé yi wàññi communication yi parce que tamit mënuñu la jox parti yi nga nekkaat opposition jox la pouvoir nga nekkaat opposition loolu mënul nekk. mais gis nga ay avancé ci wàllu bay bi gis nga ay avancé. waaw ci wàllu gis naa bay bi moom am na avancement mooy gars yi bay nañ seen gerte yi ba pare mënuñu koo jaay. non loolu avancement. loolu de laa la gis xaw ma ne que avancé na ñoom avancé wuñu nag mais président Macky Sall moom daan na jënd gerte gi tey baykat yi boo waxee baykat yi ñoo gën a sonn daanaka ci Sénégal maam boo bëggee dégg-dëgg Sénégal. Pastef seen doxaluguñu seen régime bi parce que booy wax dëgg da ngay xool étudiants yi te ba tey loolu ñoom leeraluguñ ci dara da ngay xool xale yi ambulant da ngay xool xale yi Jakarta man yi te état mënul jox ñëpp liggéey. waaw kon am na ñoo xam ne secteur yoo xam ne foog mu bàyyi ñoom ñun nooyi ñu liggéey parce que président Macky Sall xamoon na loolu. mais kon yow li ñuy doon yëkkati yenn ndaw yi. ànduma ci àndoo ci mais est-ce que tamit war nañu bàyyi ku ne lal fu la neex. waaw non solution mooy njëkk. avant déguerpir. mais ba ñuy yëkkati ba ñuy defar BRT bi. doguma la ba ñuy yëkkati BRT bi ba ñuy defar BRT bi gis naa ñu bari nañ yëkkati ci kaw tël lañ ne ko am na sax ñoom dañ yëkkati seen ay kër xam nga loolu aussi état moom moo yore politique am. waaw mais xam nga foofu aussi man li ma lay wax mooy dafa am lu ñu fa waroon a def te bi ñu ko defee amal na dëkk bi njariñ pardon léegi li am nii mooy nga yëkkati xale ba pare amul fu mu jëm te dafa fa dara. waaw mais libéré na espace aussi. nit ñi ñu ngi dem di ñëw parce que loolu si réew la bokk. léegi day am solution mooy nga créer ay marché jox ko xale yi ne leen mën ngeen dem tel bërëb di fa jaayee ça fait que sax ñu gën a organiser wu. mu gën a baax mais tey boo ñëwee fekk xale bi daan dooleem te voté loolu la. te bëggoon tamit gis avancement bu mu liggéeyee gisaatu ko nga ñëw yëkkati ko foofu andi nga problème moo tax ñu ne la état chaque jour solution lay njëkk teg
avant déguerpir di ñëw. dëgg la mais dañu gis 2 ans yi ngi Sénégal yu Diomaye yore réew mi gis na ni amul benn apport bu ko waa sunu collaborateurs yi jàppale maanaam waa FMI wala Banque mondiale ñu gis ni amul kenn ko teg loxo loolu tamit est-ce que dina yomb pour mu mën a ñëw rek dafay investissement yu colossal yi nga xamante ne moom lañ doon xaar. waaw mais xam est-ce nga que teelul. xam nga tey lu ci bari côté FMI bi lu ci bari. Banque mondiale yooyu Banque mondiale yooyu ak bailleurs de fonds yëpp daal problème de communication la rek mooy dañ koo lajj ci commencement ba te am na partenaires yoo xamante ni mënoo dem sans ñoom day mel ne politicien bu ne dinaa politique ba bàyyi politique te duma toog journaliste kooku des na mën politique am na ñoo xam ni dañuy bokk ci sa yoon c'est forcé nga ànd ak ñoom mais ki ñu teg finance Cheikh Diba moom xam na nguur. ñu ngi négocier ak ñoom mais du yomb parce que tamit mënoo xas nit ki bu pare xëyaat ne ko wóolu naa la dama bëgg ñu continuer liggéey balaa duggaat yow dina la xool bu baax léegi nag dina la xool day dépendre kañ la ak ban at la ak kañ lay doon. mais 2 ans sans FMI ak li ñu jotoogum def ci wàllu wàññi yeeg yooyu noo ko gisee yow gis nga ni loolu gouvernement mi ngi jéem aussi di jéem a def. non xam nga man xam nga tey boo xoolee ñu ngi def ay fonds ñu ngi lever ay fonds tout ça loolu tamit noo ko gisee ndax ñu bëri nee nañu lever fonds yi ñuy def ni baaxul ci Sénégal parce que fi ñu koy jëlee régional la. c'est ça le problème xam nga tey maam yow li may wax chaque jour mooy léegi da ngay gis premier ministre sax même bu génn dem uti xaalis ci àll bi dépendre mais Issa wax na nit ñi fan la jëlee xaalis bi ak xaalis ci yenn condition la ko Sénégal jëlee après yan Sénégal nan la koy fayee sa loolu yëpp wax nañ ci ñoom waxuñu ko. transparence boobu tamit dafa manqué. te pourtant ñoom loolu lañ doon xasee Macky Sall def premier ministre génn bu yàggul dara président assemblée nationale toog ne daa wuti ji lu mu andi ci réew li mu wuti ji bi mu ñëwee bu ko yoree ak bu ko yorul da ko war a wax askan bi. mais yéen ana seen rôle yéen opposition bi comme que yéen a fi nekkoon durant 12 ans wala sax lu ëpp loolu tey jii ngeen gis tey premier ministre bi peut-être am na loo xamante ni waroon na ko def ko te yéen ngeen ne fi est-ce que warul woon jot tamit ngeen taxawaayu opposé wu pour wane seen bopp parce que dafa mel ne Sénégal amatul opposition jamono jii nii. non si am na opposition nag. non Sonko mooy pouvoir mooy opposition. loolu laa gis dañ koy bàyyi xam nga nit tamit buy lekk ci bool ñu tegal ko lépp mu toog ci ba xam ne kenn du sukk dañ koy bàyyi mu lekk yebooy pour mu mën a fat mais boo bëggee dégg-dëgg APR moom mi ngi def liggéeyam. APR non d'accord ma de APR nga xamante seen njiit mi ngi Maroc toog foofu di dafay appel vidéo est-ce que loolu aussi. du gën a daaneel seen parti bi non xam nga Macky Sall président Macky Sall Sénégal président bu fi mës a yéeg boo paree sa successeur da nga koy bàyyi mu libre doo ko xañ dara te moom moo ko waxoon président Macky Sall li mu waxoon rek la def bu nit ñi amee calcul mooy maanaam bu paree du gêner successeur am day dem nànk bàyyi ko réew mi mais mi ngi compter ay activité am mais parti mi ngi fonctionné bu baax. non parti bi fonctionné tul parce que bis bu ne ñu dégg ku mel ne Aliou Sall fii nga nekk ci Guédiawaye gis nañu léegi nekkatul parti ba am na ñu bëree comme ku mel ne Diouf Sarr ku nekk commencé na jël sa yoon bopp mu mel na. parti ba Macky Sall nekkulee ba léegi mi ngi nekk. en plein fragment. non man maa ngi ci parti bi. non Aliou Sall bu mag laa wax. waaw non Aliou Sall génn bu yàgg. waaw Abdoulaye Diouf Sarr aussi. waaw non loolu mënut a ñàkk ci parti politique bu nekkoon au pouvoir. te nekkatu fa. loolu est-ce que du ay frustration lay. waaw frustration je suis entièrement d'accord parce que Aliou Sall moom boo defee kii Aliou Sall moom nekkuloon à l'aise ci parti bi moom gars yi doon nañ ko xoj ci kaw comme ni ñu may xojee léegi nii rek gars yi doon nañ ko xoj bu baax dafa mën résister sax ba topp magam 12 ans am na lu ñu ci xam lu bëree bëri. Aliou Sall maam li tax mu gën a xaw a sori langue politique bi man gëm naa ne APR ci lañ bokk. APR ci leen mbokk waaw dëgg la am na lu ñu si jàpp mais tey ñu ñëw ci Guédiawaye tuuti balaa ñuy gën a sori ndax tey ji yow yaa fi tooginu koo xamante ni yaa représenté APR fii ci Guédiawaye tey ñu gis ni ginnaaw Aliou Sall nekkatu fi ginnaaw Macky Sall nekkatu fi mu mel na seen parti bi dafa divisé wu à 100% ba ci législative yi passé li ngeen am ci wàllu député lu néew la ci parti boo xam mi ngi jógee pouvoir ak réalisation yi mu def yëpp mu mel na da ngeen daanu mel na xamatu leen fu ngeen di taxaw lu mu demee noonu. waaw mais xam nga parti politique maanaam bu ñu bëggee mu fonctionner dañ ciy xajal ndaw ñi. parti bi nag boo xoolee ñi ko yoroon rek ñoo ko yoraat ba tey te boo waxee ñu ne na xale yi dem wuti kii quoi nañ ñu wuti ji mbooloo loolu la ñuy wax chaque jour mais
man dama gis ni leader politique yu mag yi yu ci bëri amatuñu mbooloo ñoom. leader politique yi ci kaw. waaw yi ci kaw. ku mel na comme Racine Talla. non Racine Talla moom. man damay citer parce que ku mel na Racine Talla gisatuma ko si politique bi. non jamono si ji gis nga Racine nag daa la wax benn affaire bu ndaw parce que ñun ñaari maire yi lañ dese foofu mooy Racine Talla ak Baydi Ba. Baydi Ba. te dañoo def ay liggéey yu remarquable seen i biir localité ñu jar a jaajëfal lañ ñu jar a sargal lañ parce que tamit Racine Talla boo xoolee Guédiawaye ba mu daj maire commune yi li mu def amul benn maire bu ko def man dëkkuma waa Xinaan mag Racine Talla bu dee toog nañ ay élection moo ñuy boole wala réunion politique moo ñuy boole mais tamit doomu aadama nga wax li mu jariñ dëkkam wax li mu defal dëkkam day doon loo xam ne pour ëllëg ndaw ñu fay ñëw la ñu bañ a dem ay élection par fugg ñu bañ a dem élection par maanaam diw mi na fi jógee mu bañ mu jural ñu leneen. loolu erreur lay indi. erreur lay indi moo ñu dal ñun Guédiawaye. mais aussi ci loolu est-ce que yaakaar nga ni ki nga wax léegi Racine Talla gis naa ginnaaw bi nga xamante ne ñu bëri ñu ngi ŋàññi doxalinam ndax ñi nga xamante ne ñooy mouvement des artisans bu Guédiawaye fii nii les artistes ku ci mel ne ñoom Cheikh Mbacké Niass du nañ ko critiquer ci lu yàggul ci foyer bi ndax nee nañ dafa génnee ñi nga xam ne ñooy artistes yi duggal ki nga xamante ni mooy rakam Fou Malade mu mel na day wane ni moom mooy borom doole muy mel ni moom. dafa taxaw pour Fou Malade du artiste. Fou Malade artiste la mais dañ ni boo génnewee ñi nga xamante ne ñooy les artistes yi nga xam yàgg nañ ne ci foyer bi def seen répétition comme li nga wax léegi foo nga am foo leen dugal waaye mënoo génne ñëpp ba pare bàyyi sa rakk foofu. waaw non xam nga côté boobu moom. xam nga côté boobu aussi. foofu transparence amu fa. équilibre amu fa. waaw mais d'accord naa benn. est-ce que Racine Talla loolu tamit duñu ko porter préjudice ku ne xam na ni artiste nu amee doole ci Guédiawaye. waaw léegi man dama ci wax lu ndaw mooy bu dee loolu am na Racine Talla woo leen waxtaan parce que waxi naan dama faa bëri ay xarit mais dëkkuma fa mais maire xam naa ni ñu ku baax la maire xam naa ni aussi lu mu gëm parce que kii tabax foyer bañ koy xëccoo bu liggéeyul woon kenn du xëccoo ay yàlla li mu liggéey lu ma gëm mooy def na loo xam ne waxi naan boo maire boo fa mën a teg la fa Racine Talla def mosu ko faa def parce que ñun tamit Guédiawaye lañ juddoo Guédiawaye lañ yoroo Guédiawaye lañ màggee mais xam nañ ni jàmbaar la ci côté waxi naan am na yoo xam nag mënta ñàkk ci côté politique mais loo war a waxtaanee ak sa askan la man dëkkuma fa nag dëkkuma waxi naan njaarim laa dëkk war na mën a toog ak artistes yi toog waxtaan ak ñoom Malal Talla mu xajal ubbi affaire yi bu ñëpp ñëw loo gis daal dialogue daf ci baax. am na ñu bëri si seen i ay kaddu si ñi nga xam moom la ñu dajanteel si mbedd mi nee nañu Racine Talla ginnaaw ba ñu perte seen élection présidentielle yi ba léegi ibbitulul portam kenn maanaam kenn mënatul am accès si moom même da ngay bëgg waxtaan sax doo am mu dalal la te loolu tamit est-ce que baax na ci moom. waaw non côté boobu loolu gëwuma ko xam ndax lan Racine Talla dematul fenn daanaka bu lay wax sax dara mag laa damay gunge mag nii mais damay nee naa ko mag mu baax nga ci dëkk nag. sa mag du yàlla. waaye daa yàgg ak yàlla waaye daa yàgg ak yàlla. Racine Talla peut-être nit mën na ko bañ a gis nga waxal ko yenn wax yi. mais gëm naa nit ku baax la. gëm naa ne aussi mi ngi liggéey man loolu laa gëm. parce que tamit maire buy jëriñ waa goxam rek mi ngi liggéey. mais woo ko ci mu jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñooy des artistes comédiens. incha allah ñoom Cheikh Mbacké Niass parce que tamit si askan lañ bokk. ci lañ bokk. moom si jëm moom xam naa bu ko déggee message bi. moom dina leen woo mu waxtaan ak ñoom. alors loolu am na solo parce que au passage ma ngi nuyu wàlla sunu président Cheikh Mbacké Niass nekk président ARCOS nekk président des artistes comédiens et théâtre du Sénégal. ma koy saluer ak ñëpp ñi nga xam ñoom la àndal di leen wax ni fii seen kër la. saa su ngeen bëggee tamit jaar fi rek mën ngeen fi jaar pour ñuy gën a yaatal parce que ñun askan wi ñu tax a jóg surtout banlieue bi rawatina fi nga xamante ne mooy Guédiawaye fii mooy télé askan wi kon heure bu ngeen amee li nga xam bëgg ngeen ko wax mën ngeen fi jaar maa ngi doon nuyu. alors monsieur Alioune Sall Junior ginnaaw bi ñu jàllee ci parti politique dañuy ñëw fi nga xamante ni nag mooy le vrai débat mooy sa diggante yàgg Néné Fatoumata Tall nga xamante ne nekkoon na fi ancien ministre de la jeunesse nekk koo xamante ni yàgg nay taxawu APR am ci doole bu baax a baax ñu gis yàgg moom am ngeen benn guerre boo xam ne amoon na seen diggante lu xewoon ba fu ne ñu leen di coow yee ñaar. waaw non Néné moom sama xarit la sama jigéen la aussi xam man maa baaxoo benn affaire rek man damay ci politique dama gëm ne doo xëy rek defaroo nga xëy rek taxawal man dama gëm ne parti bi am na fu mu jaar
perte nañ ay élection te du ñu war a waxtaanee la. perte ngeen ñaari yoon 4 fois. waaw 4 fois. perte nañ élection présidentielle. perte présidentielle. perte ñaari législative kon perte nañ 4 fois. léegi nag ma bëgg aussi xam man Alioune Sall Junior politique am yëpp ndaw ñi la te boo xoolee tey parti bi fi toog parti Diomaye ñoom li ñu gën a réussir mooy jeunesse. oui la mobilisation des jeunes. waaw donte nag deful guñ dara Sénégal donte amul lu ñu apporter ndaw ñi mais réussir nañ ko parce que loo wax jeunesse bi la ñuy wax pourquoi pas ba tamit yenn parti politique yi def noonu maam ñoom ñu xëcc ndaw ñi waxuñu leen ngeen wàcc fi ngeen toog mais ngeen xëcc ndaw ñi ñu toog seen wet. en réalité en concret maanaam yow lan nga joteel ki nga xamante ne mooy Néné Fatoumata Tall parce que loolu moom du. soo ko bañee tamit am na. parce que gis na ni moom dafa bëgg a jël lépp bëgg accaparer ci boppam bàyyi jeunesse bi ginnaaw te jeunesse bi la war a gën a woo gën leen dooleel ndax jeunesse bi tey ñoom xam na ñoo gën a nekk représentant ci réew mi pourquoi pas mu woo leen ànd ak ñoom pourquoi moom mu bàyyi jeunesse bi dégg naa ci loolu nga ko doon wax te loolu aussi ba léegi waxu suñu. waaw non xam nga maa ngi moom ñoo bokk sax di ñu bëgg man loolu laa mën a gëm. parce que ñun ñaar ñëpp APR lañ bëgg mais ñun ñaar ñëpp Sénégal lañ gëm man ni ngay gis nag ñeme naa jàppanteeg nit ndax géejawaay man. waaw loolu moom gis naa ko ba. ñeme naa jàppanteeg nit ndax géejawaay ndax njaarim li maamu lay gi may yeewoo. effectivement loolu awma ci benn problème mais nag man lépp lu may def bu ñu ko defee ci réunion bu ñu paree pare naa ci man awma benn rancune ak benn mbindeefu yàlla awma ko parce que tamit lu ma gëm mooy que ni politique li ma ci dugal mooy avancement bu géejawaay ma ciy participer. développement wu njaarim li maamu lay ma bokk ci moo tax nee naa leen man géejawaay mooy sama papa njaarim li maamu lay mooy sama yaay. te loolu laa gëm. yaay doomu dëkk bi daal. yaay doomu dëkk bi man géejawaay laa juddoo laa màggee laa yaroo lu ma xam géejawaay laa xamee. kon man lépp lu may kaas ndaw ñee tax may kaas nee na aussi ku baax la dama koy wax parce que tamit maa ngi moom am nañu ay. rencontre non monsieur le maire. aussi am nañu ay rencontre politique may ma toj ci tuuti. nee na bi mu fi jógee soxla maire yi Golf Sud. maay jeune bi njëkk taxaw am tur ñëw taxaw ne la ñu war a jox Golf Sud et pourtant lat aw ma ak moom benn problème. la jóg waaw aw ma ak moom benn problème. ba ca des it mooy élection législative bi mu jógee télé yi laa topp ne bu kenn fa xasal ne et pourtant même bi mu ko perte amul problème yàlla mooy joxe mooy xañe mais nen li ma ko c'est pas méchant mooy nañu yaatal rek ndaw ñi ñëw. waaw man loolu laa gëm te politique boo waxul plus war a wax moins te boo toogee ci benn fauteuil yi ba mu yàgg am na ñoo xam ne dañu seen gis-gis dañuy bëgg yow bul dem mais am ñeen ñu nekk sa ñoo xam ni kanam yoo xam ne nit ñi xàmmee ñu leen wax. waaw ay kanam yu bees. déggoo ma ne man maay leader politique boo xam ni département bu Guédiawaye bu ma neexee bañ a wuti ndaw bañ a wuti kenn mais fu ma wootee mu fees xam ndax lan man du ma naxanteeg xale yi Guédiawaye. loo am bokk nga ak ñoom. dama bëgg Guédiawaye ba pare gëm njaarim li ma am rek moo tax dama koy wax leader politique yi caaxaan taxul ñu jiite ma mosuma sàcc alalu njaarim du cantine du suuf du xaalisu leader politique du ceeb du diwlin. moo tax Alioune Sall Junior dafa libre ci politique am képp ko taxawal mu ne Alioune Sall Junior ma saa ko jox ay millions ne ko waxu dëgg. alors fa ngeen toll ci seen reconstitution bi parce que gis na ni parti bi di APR ku ne xam na ni tasaaroo na comme ni ma la ko waxee élection législative bi passé yéen a ngi àndoon ak Amadou Ba ñii nii ànduñu ak Amadou Ba maanaam ngeen ànd seen parti. élection présidentielle législative yi passé waaw d'accord. passé am na ñoo xamante ne ànd ak Amadou Ba ci yenn gox yi maanaam ci yenn dëkk yi. fii ci Guédiawaye sax ci la bokk mais am na yeneen côté yoo xam ne àndu leen ci mu mel ne seen parti bi dafa divisé wu fan ngeen toll ci reconstitution bi. waaw boo xoolee nag man côté boobu laa doon gën a waxtaanee ak waa parti bi mais xam nga dama am kilifa moo tax fàtte naa ko nuyu. Abdou Sène mooy coordonnateur Ndiarème Limamoulaye ak madame Thiam maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax xam nga man lu ma gëm mooy fi mu ne actuellement président soxlawul moyen plus la soxla. plus président moom la soxla. mais nañ ko def tamit ci anam boo xamante ni buñ ko defee ku ne di nga ci gis sa bopp maam bu xottee ko amoon dañ fexe ñu ñaw ko ba pare fóot yére bi pour mën ko solal mais gëw ma kaay leen àndaat yére bi xottee ko bi garaawul tilim bi garaawul nañ dem gëw ma ko loolu du politique loolu maam respecté woo sax ñi ngay àndal di politique man nag damaa gëm fi ma dëkk. sa lu ma doon tey ginnaaw yàlla ñoom ñoo ma ko def man sama combat bu ma ko porté ba sori ci
ñoom ñoo ma dooleel ñoo ma gën a jàppale moo tax du ma naxante ci politique ak leader boo mën a doon parce que 12 ans président Macky Sall mosuma cee naxante soxla ma ku ma ubbil bureau pour mu wax la lu la neex man Guédiawaye lañu ma tijji moo gën a riche moo gën a baax moo gën a am valeur te ndaw ñi laa gëm. alors yow yaa ngi dox ci reconstitution bi. yéen a ngi ciy dox. est-ce que jot ngeen def ay mouvement ay assemblée générale commencé ngeen a. tabbaat bureau bi commencé parce que gis nañu ko mel ne nee na Fatoumata Tall teg nañu ko fan yi poste yéen est-ce que yéen a ngi wër commencé jaay seen ay carte parce que kii di Sonko gis nañu temps yi mu lancé benn projet 1 million de cartes ni da ko bëgg a jaay ñu gis parti politique yu bëri ñu ngi commencé jaay seen ay carte est-ce que yéen a ngi ci dynamique boobu wala nekku leen ci. xam nga ñun bañ commencé jaay carte yàgg na tuuti léegi mu commencé yàgg na ñaata carte ngeen jaayagum. non Guédiawaye jaayaguñu mais dinañ ko def mais parti bi mi ngi jaay parce que am na kilifa gu baax ma koy wax ndaw yi APR Diop ma nga ca permanence ba ndaw mu parti bi umpule demal nga toog ak moom mu expliquer la parti bi. Diop fa la nekk. mi ngi permanence APR. si fan. bu Dakar bu Dakar. moom daanaka léegi lépp parti bi moo ko yor foofu ba ca des mooy ndaw ñi il faut ñu xam président Macky Sall lan la leen jox ci parti bi président Macky Sall dafa valoriser jeunesse bi mais peut-être bu yegsiwul ci base yi aussi du ci moom moo tax ndaw ñi nañ dem jege ji parti bi xoolal Ablaye Ndiaye gis nga moo tax Farba Ngom yàlla na ko yàlla génne fi mu nekk. mu dellu si waat ci. génn mi ngi il est sur contrôle judiciaire. waaw ok kon yàlla na ko yàlla gën a kàttanal gën ko wéral. parce que nit ku baax la nit ku valoriser dëkkam. waaw añam nit ku valoriser aussi jeunesse. waaw nit ku leen valoriser la parce que gis nga ndaw boo ko joxee gëddam rek ñoom ñu delloo la ko te wane nañ ko ñoom gisal Lat Diop mi ngay gis nii Lat Diop. Lat foofu la mënee politiciens yu bari Lat donte sax léeg-léeg nga valoriser ndaw te doo ci gis sa bopp wala nga dem ba ci biir mu am leneen lu mu wane mais Lat li mu valoriser ci ay ndaw maam bu bëggoon génnee Sénégal ñëpp war a génn jayuma ko tagguma ko mais lu mu liggéey la mais nag homme politique yu bari loolu lañ mën xam la lañ mën tontante. mais waaw loolu la yéen en général dañuy gis Guédiawaye ñi nga xam ñoo ne ci kaw ci tet yi dañu am ay discordant maanaam dafa bëre ay wuute bëre ay xuloo ñu bëre ànduñu parce que Guédiawaye bu ngeen mbooloo weere bu ngeen mobilisé woo yaakaar naa kenn waru leen mën a daaneel fii ndax président Macky Sall tagguma ko ma nit comme ni nga ko waxee. infrastructure yu gën a mag ci Sénégal fii la ko tàmbalee. lu mel ne BRT. am na dëkk yu bëri bëggoon nañ ko mais Guédiawaye la am na yeneen mbir yoo xamante ni fii la ko Macky Sall def kon tey dana gis ni bu élection bi jotee ngeen daanu loolu est-ce que nekkul ci yéen seen ñàkk a déggoo seen ñàkk a booloo yéen leen leader yi. waaw mais ci la bokk xam nga léeg-léeg comme ni ñu koy waxee ñoom ñoo neen ci kaw mais man lu ma gëm daw bu gëm sa bopp leader politique nga. kon loolu laa chacun est leader. waaw parce que yow bu ñu la waxee jiital ñu ça ne veut pas dire ñun ay xar lañ peut-être kóolute lañ am ci yow ak yaakaar mais bu ñu demee ba gisuñu ko ci yow ñu dëggal suñu bopp taxaw parce que tamit bu ñu waxante dëgg ñun bu ñu bëggee doxal parti bi biir Guédiawaye te du ñu waxante dëgg mooy parti bi jarul dañ ko bàyyi ni mu nekkee rek. mu nekk xool sa cëggal guy foo koy teg. mais parti politique mënta dem sans ndaw ñi. yow ma fi jaaroon du ndaw ñëpp aussi am na ndaw ñoo xam ne ndaw mag ñi lañ mooy que ni lii ñëw yëpp dañ cee bokk la woon yëpp ñoom seen loxo ngi ci biir. yaakaar nga ak aussi yi ñuy dégg ci réew mi maanaam ci wàllu acte 3 de la décentralisation wàllu terrain yi gars yi doon joxe fii ci taatu géej gi rek wàllu litige yi ci am nu mu bëree yaakaar nga da ngeen mën a conquériraat askan wi yaakaar ngeen di ngeen amaat confiance bi leen nit ñi joxoon ak yi leen tuddal yëpp litige yi ñu leen di tëddal détournement yi nga xamante ni ñu ngi koy wax. waaw non xam nga ci maire yu bëri surtout yéen seen maire yi. xam nga man li may wax côté boobu man Alioune Sall junior awma terrain njaarim moom laay. terrain yi doon joxe nii. déedéet amoo ci. awma fa cantine. musuma jël allu njaarim moom laay ndaxte dama gëm ni askan wi li nu moom. man war ma ko sàcc di ko yóbbu wala ma koy foqat ci wala sama der di ci yàqu homme politique laa la wax mosuñoo joxe tonne ceeb jox ma ko mosul am. mosul dugg sa kër du ma ko nangu du benn leader politique bu mën a taxaw ne maa doon investir Alioune Sall Dior amul. moo tax man damaa libre ci côté politique am naa sañ-sañ taxaw biir njaareem ni lii laa bëgg def suba njaareem ak lii parce que waa njaareem dañ koy gëm.
parce que man du ma leader politique musuma corrompre di ma jox ay xaalis ma koy yóbbul kenn. wala mu jox ma damm sama poste bu heure bi jotee ma ne nit ñi ñëw leen ñu ànd politique yi man du ma genre jeune yooyu. man lu ma gëm mooy ànd ak waa Njaareem ci ngor ci fulla ci fayda moo tax chaque jour damay taxawal Njaareem. waaw mu mel na ni ngay waxee dafa mel na pare nga pour incha allahu rabbi élection maire yi ñu fas yéene jëm 2027 mu mel na yàggatul at moo ci des ndax ñu ngi ci 2026 tey question bii nii mooy wàllu suuf si est-ce que tey bu la yàlla defoon nga nekk maire est-ce que daa ñëw taxaw ci wax ci xoolaat saytuwaat yooyu parce que maire tamit soxla nañ ci moom la bonne gestion. lii daal ma la koy wax dëkk ku ko bëgg defar te setul te faj ba xooloo ko sécurité xooloo ko aaroo àllu askan bi mënoo yor dëkk ba. suufu njaareem ko moom boo koy delloo da nga koy delloo waa njaareem ci nan nga koy delloo waa njaareem du da nga koy maye àllu njaareem boo ko mayee benn joxoo ko waa njaareem. da nga ci def loo xam ne boo ko defee dina jëriñ njaareem maire aussi ci ay compétence am dëkk bi moo ko moom daa war di set. loolu daañu ci gën a yaatal alors parce que loolu question bu ma ñor la moo koy comme ni ngeen ko xamee tey ñu ngi am mbégte bu baax di dalal ki nga xamante ni mooy monsieur Aliou Sall Junior nekk koo xamante ni ku nu naw la koo xamante ni politique am na ci expérience ànd naa ku ne waaye tamit def na lu ne fii nga xamante ni moom la dëkk muy Guédiawaye tey ñu dalal ko suñu plateau alors dañuy dem plus rek déjà ñu dem dellu si waat. mbokki Sénégal seen jafe-jafe fóot jeex na ak laverie automatique pressing kay fóot nekk ci rond-point dalal jàmm waaw nga xam ne jongoma yi moom lañ yàgg a jox bopp nga xam ne kenn fóotatul bala say loxo di metti wala say loxo di xubbi daa Sky Fóot nekk foofu ci rond-point hôpital dalal jàmm da leen di fóotal fóot bu set wecc fóot bu mucc ayib waaye la ca gën a neex dañ koy àndale ak parfum bi nga xam ne car macha allah yéen ñi nga xam ne da ngeen di jóge Pikine mu ngi leen di féete seen droite waaye yéen ñi nga xam ne Parcelles ngeen di jógee mu ngi leen di fouetter seen gauche ak laverie automatique pressing kay fóot cay jongoma yi moom lañ jox bopp képp ku bëgg lu baax rek laverie automatique pressing Guédiawaye moom ngay jox bopp. ak laverie automatique pressing kay fóot kenn du moom ci mim réew barke Rasuul laay képp ku bëgg fóot bu set wecc rek moom ngay jox bopp waaye woo leen ko ci numéro yi gaaw leen a gaaw 78 163 50 12 wala 77 822 02 97 ak laverie automatique pressing kay fóot nekk rond-point hôpital Dalal Jàmm moom la ñu wax fóot bu set wecc. Aliou Sall gis nga suñu partenaires yi yaakaar naa ni partenaires yi ñoom ñoo ñuy dooleel looy sànni ci loolu. ñuy ñaan GTV mérite na képp koo xam ne yaa ngi investir nga jaar la ko GTV ci dara parce que tamit bu ñu waxante dëgg ay ndaw ngeen te ay ndaw yu yàgg ci terrain bi ngeen ay ndaw yu liggéey réew mi ngeen. moo tax maa ngi woo partenaires yi képp koo xam ne xam nga Aliou Sall Junior naan ak yéen liggéey. parce que ndaw moom boo ko gungee dooleel ko rek maanaam daanaka dooleel nga. waaw jeunesse Sénégal. maanaam may nga ko fit te dina ko gën a mën a. jeex na te ñun loolu lañ leen di ñaanal. mooy partenaires yi gën a ñëw gën a bari te partenaires yi aussi ku ci jaay sa produit bu la neexee nga ñëw ci plateau bi toog waxtaan ak kon lii moom fii rek la am. waaw jamono ji moom bokk nañ télé yi nga xamante ni bokk nañ télé yi gën a siiw télé yoo xamante ni ñi ñuy seetaan bëri na waaye man damay jaar foofu nag mën nuyu tuuti rek sama benn xarit bi ñu naan Mor Ndiaye nekk ca Noflaay nekk benn alimentation générale bu mag boo xam mi ngi foofu waaye tamit am na benn loo xam ne foofu ma wax ko maa ngi ci comme que Guédiawaye la ñuy waxtaan am na benn waa joo xamante ni moom la ñuy wax Idrissa Fall nekk duubul nekk benn doomu Guédiawaye nekk mbër koo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci waaxi naan mu nekkoon ndeysaan koo xamante ni jàmbaara nekk xale mais ay ndog-ndog moo ñëw rek ñu teg ko loxo ñuy ñaan nag ñu xool ay dossiers parce que léegi mu am semaine wala ñaari semaine pour mu am 2 ans. mu ne foofu te kenn àttew ko kenn wax ko fan la toll te ay waajuram sonn nañ loolu waa koñam sonn nañ loolu saa su ne ñu ngi bëgg ku leen si mën a jàppale kon may lancé suñu autorités yi. ñu bàyyi xel ko nga xamante ni mooy duubul ñu mën ko wax fan la mën a fan la ñu mën ko wax fan la féete ndax fan la féete boobu mooy tax si waa këram seen xel dal ñu lancé rek message boobu noonu ki nga xamante ni mooy Modou Mbaye wala tamit ki nga xamante ni moom mooy sunu papa Malick Thiandoum ba ci ñëpp ki nga xam ne yëngu ci wàllu làmb ñu
ñu waxaw ñu wax ci ñu taxawu ci ndax boy boobu noonu ci làmb la bokk te war nañ ko gën a jàppale. alors monsieur le maire tey ñu ñëw ci dernier point muy élection maire yi ñu jëm incha allah rabi 2027 mu nekk élection yoo xam ne dafa décisif ci APR dafa décisif ci réew mi ndax ku ne xam na ni maire dafa am solo boo ko gañee mën na la tax tey élection présidentielle yi ñu jëm di nga ci mën a gën a am doole. tey bu la yàlla ban ambition moo la motiver nga ni da nga bëgg a jël maire Ndiarème Limamoulaye ginnaaw li fi monsieur Mor war a nekk nga ni da nga ko bëgg a remplacer lan moo la motiver tey ak lan nga moom manqué foofu ba nga war a fa ñëw lu ma yàgg motiver laay wax mooy dama gëm ni Ndiarème Limamoulaye doomu dëkk bi ñoo war a defar dëkk bi dama gëm ni jeunesse su Ndiarème dañ leen war a impliquer ci développement wu Ndiarème te loolu ba tey amul Ndiarème dama gëm ne aussi maam kuy yor Ndiarème foog nga mën a saytu Ndiarème moom laa doon wax léegi mooy Ndiarème set boo xoolee boo demee Ndiarème bu ñu la tali yi maire am na fi sax doo ko gëm tey boo xoolee am na yenn école yoo xam ni am na problème mais da ngay wax ñooy la du sama compétence et pourtant kër gi moom bu ñu la ko tijjilee ba nga dugg ba tëj sa kër la waaye néeg bi du sama néeg amul fenn ku moom kër moom i néeg bari na yoo xamante ni Ndiarème soxla na ko mais maire bi fi jóge woon muy Baydi Sëy yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana yi gën ci àjjana Baydi Sëy waaw nit ku baax waaw nit ku baax nit ku modeste nit ku yaatu amoon yërmande aussi ci askanu Ndiarème Limamoulaye à part de moom doo taxaat nga ne maire bi moo fi def lii wala moo fi def lii et pourtant maire bu fi jaar ñu tagg la ne borom xam-xam nga mais man est-ce que borom xam-xam nga lu ma gëm mooy am nga xam-xamu diplôme mais est-ce que am nga xam-xam boo yoree réew mi ça le problème moo ko ni boo duggee ci dëkk te dëkk mën a set faj ba mënoo ko surveiller sécurité bu mënoo ko surveiller est-ce que am nga xam-xam. alors mu mel nekk yooyu noonu moom mooy les points forts loolu les points essentiels yi askan wi war yow est-ce que tey bu la yàlla defoon nga jiite 2027 lii di mairie Ndiarème est-ce que fas yéene nga taxaw ci yooyu nga xam ne mooy les points forts surtout aussi nga jàppale jigéen ñi ndax jigéen ñi tamit sonn nañu côté boobu. ak wàllu jàng bi. waaw surtout xale yi di jàng nekk ci classe yu diggu dóom yi nga xamante ni tey Ndiarème Limamoulaye mooy lycée bi gën a mag ci dëndu Afrique. nekk biir Ndiarème ay xale yu xarañ nekk fa ñu soxla maire jàppale leen Ndiarème aussi am na étudiant mais ba tey nag gisoo benn réaction bu fi benn maire mës a def xëy na Alioune Sall junior bu ñëwee ci ji leen benn bibliothèque may ko xale yi nekk université xale yi nekk Limamoulaye pour ñu gën a xarañ ci wàllu jàng maanaam booy préparé da ngay préparé wu avenir u dëkk ba mooy ndaw ñi mooy xale yi professeurs ya fa nekk xale yi étudiants ya fa nekk xale yi di màgg soxla ñu leen suivre ay formation de métier yi am bari na financement jigéen ñi jàppale yooyu yëpp am na pour nga développer dëkk. ci wàllu infrastructure. Ndiarème Limamoulaye nekk na gox boo xamante ni ñaari marché moo fa am boo xoolee te yàgg na fa booba tey ñu gis ni marché yi yàqu na marché yi màggat na marché yi yàgg na alors mu mel na maire bi gis ko mu mel na amul benn solution est-ce que yow it yaa ngi bàyyi xel marché yi nga xamante ni war na am foofu ndax dëkk bi mi ngi gën a màgg. waaw xam nga foofu dama koy wax chaque jour bu marché Ndiarème bi am na lu ñu ci defar nañ ko am na lu ñu ci defar lu jamonoy Ablaye Wade mais marché Mame Diarra moo garaaw tey bu doon taw tey ngay doomi Ndiarème Limamoulaye waroon nelaw di nga xalaataat marché Mame Diarra maanaam boo bëggee dëgg-dëgg li dalee Mame Diarra ba amoo 6 maire daf ko waroon valoriser ndax amoo yi la séq jamono de yaakaar la séq kon dafa war a maire da ko waroon defar boo xam ni nit ñi dañ ci gis seen bopp. mais xam nga lu yàq suñu maire commune yi da ngay wax ñu ne lii du sama compétence fii laa mën a yem ci bunt fi xam nga lu ci bëri sa kër la yaa ci war a saytu yaa ci war a defar yaa war a kaas bu baax boo xoolee làmp yu bëri tàkkatul. surtout loolu sécurité dëkk bi. des na ndax boo xoolee bu làmb amee wala yu mel noonu rek. dëkk bi ñëppay waa ñëppay léegi nag maire jaaxaloo kerewul dara lu budget kese la yaakaar moom nee na moom la yaakaar amul dara loo xam ne moom la ñuy defal seen dëkk yi moo tax ma ne Racine Talla dafa nekk maire bu raar ci maire yi Racine Talla parce que lu mu gàtt gàtt am na ay partenaires yu ko jàppale mu teg fa ay oto yoo xamante ni mi ngi servir dëkk bi
tey Racine Talla ni mu tabaxee côté mairie bi boo duggee fête bu jotee di nga xam ne am nga foo feetoo. oui mention spéciale. tey amoo siis boobu ngay gisoon ñun dañ ko waroon valoriser ba 31 décembre bu jotee nit ñi gis seen bopp ndaw ñi gis seen bopp. waaw 31 décembre bi moom. mais maire yi yàlla ma yàlla baal da ngay ñëw ñu expliquer la fii lan yem xam nga état bi état chaque jour ñoom seen lépp état lañ koy wékk état bi joxuma lii état bi. te compétence transférée la. da nga war a def lu leer. léegi doo wuti bailleur de fonds yow liggéey war a amoo ko doo ci impliqué waa dëkk bi am nay ñu xarañ am nay borom yi xam-xam njaarim ni maamu laay bu ñu la tegaloon borom xam-xam yi du jeex xale yi jàng am xam-xam mën la jaarale fenn pour nga rëcc nga defa dëkk bi bari na bu ma la ko doon siiteel duñ ci jógee mais gars yi chaque jour li may wax rek li Sonko di tooñeele rek suñu gars yi mu ne même système moo fi nekk quoi maire yi aussi yu ci bari paa yi ñoo fa nekkoon seeni boy yi ñu nga fa taxaw di xaar léegi ñun man Alioune Sall Junior gëwuma loolu lu ma gëm mooy maire yi boo xam ne da nga ci impliqué jeunesse bi. professeurs yeeg xale yi nga xam ne ñëpp mën nañ servir njaaram li maamu laay étudiants yeeg. waaw xale yu charité yeeg bul xeeb kenn. waaw ñu yor métier ñëpp nga impliqué leen ci liggéey. maanaam bay sa weewu tànk maanaam doomu dëkk baa ko mën defar. léegi da ngay ut calculer nga bëgg nekk maire marché booy joxee ci dëkk bi waa dëkk bi duñu ko liggéey. du maçonnerie du carrelage du peintre du dara loo xam ne. du lumière du dara loo xam ne doomu dëkk bi ñoo la koy liggéeyal da ngay dem jéggaani ji ku la ko liggéeyal ba pare nga ne man damaa bëgg njaareem bëggoo njaareem. da nga xeeb njaareem. da ngaa xeeb njaareem. yow yooyu yëpp incha allah rabbi fas yéene nga du génn dëkk bi man su ma nekkoon maire du génn dëkk bi te incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla ci mbaaxu yonent yàlla Muhammad ak mag ñu baax ñi élection yi di ñëw man maay nekk maire njaareem. amiin yàlla na ko yàlla def mais loolu am na. parce que maam njaareem bu ñu taxawee. waaw ñu xool ñi war a xëccoo ku ci ne nga wax sa bopp biir njaareem li maam lay ma tax wax sa bopp biir njaareem li maam lay ragal naa ne man la ñuy dut baaraam. yow jamono jii nii ku ne xam na ni li des ci émission li des bëriwul mais jamono ji balaa am lay bàyyi rek dama lay laaj ci ñaari ndaw maanaam tey ji est-ce que yaa ngi def li nga xamante ne mooy la mobilisation la massification pour gën a xamante ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk njaareem ni maam laay waaye est-ce que yaa ngi dem ci jeunes yi maanaam ci mouvement sportif yi parce que jeunes yi ak mouvement yi foofu rek nga mën a dugg pour mën a am li nga soxla. ci commencé nañ ko xam nga nit du bàkku yàlla bugg ko. ak surtout éveil de conscience parce que fii gis nañu ñu bëre dañuy taggee banlieue bi nun waaw non man moom ku ma xool. xam ni faalewu ma waa Dakar. man banlieue laa gëm man. banlieue nga gëm. waaw mooy sa slogan quoi doomu banlieue laa. man maa ngi juddoo ci banlieue bi maa ngi màggee ci banlieue bi lépp lu ma am banlieue bi moo ko defal. de passage may nuyu ñoom Xaadim Fall. waaw may nuyu ñoom koñ ñoom Xaamidu bi yëpp di nuyu sama papa yi Assane Sall di ko nuyu bu baax a baax ñoom Pape Sall ak ñëpp di nuyu waa njaarim bi maamu laay parce que gis nga njaarim dafa riche maire bu fa mës a jaar yaakaar naa ne li nga ci xam bëriwul waaye ñun xam nañ ko parce que dañoo dox wër njaarim muy guddi muy bëccëg ñu xam ni doomi njaarim li leen war yëpp mooy ñoom ñoo war a defar seen dëkk te dañ leen ci impliqué incha allahu rabbi. ay xale yu am jom ña nga fa nag. yu am métier. ndax des fois ngis dimanche yi booy di bale tali bi tout ça nga xam ne booy am nañ engagement. yu am xam-xam demal amu xaaruñu maire si dara moo tax maa ngi leen di jaajëfal ñoom Ahmed. nan la xaar yaa ngi fay ñëw. waaw non xale yi xam nañ ma xam nga problème bi mooy Alioune Sall Junior nekkul ndaw boo xam ne rek moom day dem fee pour leader bi jox xaalis mu ñëw jox lekk ko man leader li may wax chaque jour man dañ maa fekk ak waa Njaareem te loolu laa gëm te gëm naa ni aussi maag waa Njaareem ñoo war a ànd defar dëkk bi ma waxaat ko du ma ndaw bu leader politique mës a jox ay millions parce que du ma dóor kat benn leader politique mosul taxaw ne Alioune Sall Junior mës naa ko defal lii ba mu gis bopp amul du ceeb du diwlin bu ma dugal sama kër amul ci 12 ans président Macky Sall yi ngor laa ànd ak président Macky Sall ak jom ak li mu defal géejawaay te ma gëm ne tamit Aliou Sall liggéey na ko fa loolu laa ànd ak APR le reste nag mooy njaareem. est-ce que fas yéene nga dox pour. du ma maye 1 yota biir njaareem. waaw 1 yota rek du ma ko fa maye. incha allah ci kàttanu yàlla 2027 je m'engage. incha allahu rabbi ci barke mag ñu baax ñi. xam man dama nekk ndaw moo xamante ni damaa gëm mag ñi. Sëriñ Touba Seydil Hadji Malick maam Limaamu Laay maam Baye Niass
damaa gëm valeur yooyu. mais léegi ban message ngay délivrer jeunes yi parce que ñun gis na ne élection yi passé kii di le premier ministre Ousmane Sonko moo ñëw gagné loo ñu bëri seen mairie yi. maanaam ñu bëri Ousmane Sonko moo tax te xamuñu leen mu mel na. population bi fii li wax ji rëy yëpp mu mel na fii population bi am ñu maturité politique. waaw non xam nga man. est-ce que jàpp nga ni. est-ce que xam nga Sonko. ren daa ngeen mën a sauver waat ci loolu ci influence Sonko. man Sonko yàllaa ma tiim nag awma moom benn souci ba di ko wax ci télé lu ñaaw wala lu bon parce que man du ma genre boobu tamit sama yaay séeréer la du ma genre buy xas nit wala tii mën naa ci mbalaganteeg nag samay xarit xam nga Sonko politique am rek lay def carrière politique am lay suivre rek man tamit sama boss lay suivre Sonko gëm boppam moo ko andi fi mu toog tey. merci. man tamit gëm sam bopp moo yóbbu fa ma bëgg dem suba. waaw xam nga lan laa gëm mooy defaru géejawaay du Sonko moo ñu koy defaral ñun géejawaay ñun ñoo ko war a defaral suñu bopp Sonko bi mu defee discours ñëw géejawaay bi mu paree ku mu fal. Ahmed Aïdara lu mu fa def. dara. mooy maire bi gën a nul ci Sénégal. ah loolu moom loolu moom si yéen la quoi parce que yéen waa askan yéen waa géejawaay yéen a topp engouement aussi. non engouement bi yëpp xam nga engouement amul de leen rek am mooy da ngaa wax produit boo xam ne amoo ko suul gaz du ko teree feeñ troisième mandat dañ ko fi tere ana Aliou Sall buy suul gaz moo tax moom chaque àjjuma daa war a woo Aliou Sall di ko baalu àq. jërëjëf mbokk yi am nañu mbégte ci kàddu yooyu xam naa la ñuy yëkkatee waxtaan wi kontaan nañ bu baax a baax nag ci dalal laat sunu monsieur le maire parce que tamit jàpp na ni am na xam-xam yi jàpp na ni tamit am na compétence bi ndax waxtaan ñu fi waxtaan yëpp lu ci ëpp solo mooy man doomu géejawaay laa te dama war a ànd ak waa géejawaay ñu defar suñu gox surtout fi nga xamante ni moom mooy fii ci njaareem ni maamu laay mu nekk loo xamante da ko soxal wax na ci wàllu politique wax na ci wàllu infrastructure maanaam école yi wax na tamit ci wàllu santé wax na tamit wàllu jàppale jigéen ñi wax na tamit ci wàllu defaraat dëkk bi gën ko taaral gën ko yokk lumière waaye aussi taxaw wàllu si insécurité bu gën ci dugal loxoom mu nekk ay xam-xam yoo xamante ni bëgg na ko def ànd ceeg ay partenaire am yi nga xam taxaw nañu pour jàppale ko kon nag yéen waa Guédiawaye ngeen bàyyi ci xel ngeen xam ni kii leen woo seen aussi seen mbokk la parce que nit bu nee la kaa ñu defarandoo suñu dëkk ko kon naxu la bëgg na lépp lu muy def ngeen ànd ko ngeen teewe ko kon dama koy jox rek kàddu gi mu tàggoo ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan ñu joxe dig dajante ci beneen émission incha allah. waaw remercier la ci invitation bi yow it macha allah xale nga mais am nga xam-xam yàlla am na lu mu def ci yow ñu ngi remercier borom télé bi moom suñu digganteeg moom ñëpp xam nañ ko may remercier sama xarit bi ma àndal parce que tamit ànd ak sa xarit fu ngeen jëm yéenay ànd ku la gis ko ku la gis lu sax laajte ko. loolu yàlla rek ko mën maa ngi koy ñaanal yàlla aar ko aar njabootam suma famille maa ngi leen di remercier sama soxna sama rakk bu góor sama xarit yi may nekkal yëpp Golf Sud maam ñama fa xam ñëpp surtout Waxinaan nag dama fa am ay xarit place Mbay Thiaw gaa yi fay fréquenté yëpp samay xarit lañ maa ngi leen di nuyu di sant Guédiawaye di sant waa Njaareem Limaamulaay di leen jox rendez-vous ñu waajal te xam ni ñun caaxaan taxuñoo jóg biir njaareem dara taxuñoo jóg biir njaareem lu dul liggéey ngir njaareem Limaamulaay avancé te gëm nañ ni yàlla def na fi xel meek xam-xam bi yàlla jox nañu ay partenaires yoo xam ne pare nañ pour jàppale ñu incha allahu rabbi parce que maire bi fa nekk te maa ko fa teg. maa ko jàppale maa ci gën a siiw. ña ma àndoon ak moom man la ci convoqué palais pour ma ànd ak moom. renseignements généraux yi bi ñuy wax ci man lan waxuñu ci keneen beneen ndaw bu mu fi bàkku di wax yaa kii Mor Waré te bu ma ko fay jëlee dina leer ne ñoo doon wax ne ñoom ñoo ko fa teg dana leen leer na ni ñoom xam nañu daa ko fa jëlee waaw daa ko fa jëlee day jóg sama mbokk sama xarit la nag nijaay laa ko def mais il faut mu aal ma liggéey njaareem parce que dañoo pare pour liggéey njaareem dañoo sonn ci même système ba fa daan am moo fay am ba tey la fa nekkoon moo fa nekk ba tey gisuñu dara lu xam ni maam yéem nañu ci liggéeyu Mor Waré wala jaaxal nañu ne Mor Waré def na ko fa amul léegi lu ñu gëm mooy heure bi jot na. waaw ni ko jógal. waaw jógal kilifa gi ñëw na ay ndaw lañ. lii lañ la dénkoon heure bi jot na nga jox ñu ko ñu récupéré ko ànd ceeg njaarim li moom la. surtout business bi. surtout ndaw ñi may gërëm nag bépp professeur bépp enseignant boo xam ne yaa ngi jàppale Alioune Sall Junior. jërëjëf mbokk yi amaat nañu mbégte bu baax a baax comme ni leen ko waxee monsieur Alioune Sall Junior kàddu yi am na solo lii nag mooy émission jàkkaarloo leeral askan wi lépp lu lëndëmoon fii lay leeree lépp loo xamante ni
amoon na ay lënt-lënt ci xelu nit ñi fii leen koy gën a yaatalee mbokk yi duñ fi yem ndax émission bu ne daan leen dalalaat beneen gan goo xamante ne waxtaan ci tolluwaay réew mi waxtaan aussi ci li nga xamante moo soxal askan wi ci loolu ma fàttaliwaat ki nga xamante ni moom mooy Lambalog di fàttali ki nga xam mooy Lamine Samba di fàttali ki nga xamante ne mooy Modou Mbaye képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu ci wàllu télé ba ci Père Bécaye sama xarit. mais fu mu dëkk ci géej rek. booy bi mi ngi dëkkee fii ci waxi naan Nimzaat. waaw tamit nga ciy woo maire. waaw ma ciy woo aussi képp koo xamante ni yàlla may na ndomba tànk nga nekk Géejawaay maire bu baax la. képp koo xamante ni yàlla may na nga nekk ndomba tànk ci Géejawaay muy monsieur le maire Racine Talla képp koo xamante ni Ahmed Aïdara tamit yow am nga voix booy double ñu gën nga xam ci fàllu bi way fi 2 semaines wa am 2 ans ci kaso ba léegi ban ko jàppee ba tey kenn waxul ci moom dara te loolu dafa metti ay waajuram sonn nanu jaaxle nanu te doomu Géejawaay te avenir la te moom rek mu doon jàppale ay waajuram ñu leen di ñaan ngeen jàppale ko ngeen taxawu ko mu mën a xam fan la féete su la foo sax ñu génnee ko may ko mu mën a def ay occupation ndax xale la erreur la def te erreur ku ne lay dal waaye xale la ñun mën ko jàppale jërëjëf mbokk yi lii moo nekkoon émission jàkkaarloog leeral askan wi ngeen su doon ànd ak seen xarit Bafal ànd ci sunu invité monsieur Aliou Sall ñu leen jox dig dayate ba fan yi ñu jëm incha allah jërë ngeen jëf merci